dama day Santa Gningue dama day Bombardier dama day Moussa Loss aja mooy Mbour Alhamdulillah. Le moral est bon. Ouais. Comme d'habitude. Mais ngeen di bëre titre roi des arènes loolu qu'est-ce que ça vous fait? waaw mais li jafe mooy nga nekk roi des arènes. D'abord tey du roi des arènes. nekk xale comme ñoom. wala jëflante ak ñoom. ñu xaar assisté combat bu neex. un très bon combat ñaan yàlla may ndam. da ngeen ñëw pour conserver la couronne. Ah bien sûr. Conservation la jëm. Conservation la jëm. mais Sénégal yëpp ngeen ne Ama Baldé day daw jëli seen bët. waaw ñëpp xam nañ loolu la combat la. Mour sax xam na ne Ama Baldé day ñëw song si say. ah mais loolu yombul ko. tànk baa ngi noonu rek. mais Ama Baldé dafa nekk mbër boo xam ne fii lay attaqué jëm kaw. Modou kañ Modou moom man day bëgg mu nekk en mauvais posture. waaw dama bëgg Modou ñu koy jël di ko jéem di ko war doom ba jël tànk bi. waaw mais ñëpp nee nañu yéen a moom bagaar loolu d'accord na si. waaw ñu daal ñu ngi si làmb ji. waaw indi nañ lépp. ñaan nag yàlla may ndam. wala li ñuy ñaan yàlla. mais état physique bi ma gis Modou Lo ak lan fan la ko jëlee. mais athlète noonu la. sa métier la ba wax na ko Modou nee na bureau mooy entre Sali la. géej duñ ko sable. kon dafa war a feeñ quoi. ak contact. ak contact. combat day gaaw. mais ni ma gisee. waaw bëgg nañ mu gaaw. mais man sama sañoon. day yéex. mën na bañ a gaaw quoi. mais yow daanaka mu yàgg kenn consommé ko. non gars yi ñoo ne Modou ak Ama. waaw ñu bëree ñu xeex gars yi kontaan. waaw. kon da ngay consommé Papa wax na lépp. Papa wax na lépp. li Papa wax moom la wax. non du ay consommation mais ñu bëree. li droit des arènes dafa war a neex bu ñu koy bëree dafa war a neex. waaw dafa war a neex. ay xale bëre ay mi lourd. kon dafa war a neex. kon war a am rythme aussi. non non bu ma kaaw non bu ma loolu. nañu bëree wër bi gang. waaw. yow lan nga xam ci Ama Baldé bëre woon ngeen. non Ama champion. champion confirmé. dëgg yàlla. ku waxal Ama wax champion. far bi fa rek moo doon ñoo ne Ama champion la. Ama ku ko bëgg a may rek da koy jëli. gis nga loolu si moom mbër la. waaye mi ngi daje nag koo xam ne ku am jom. ku am fit. ku mën a bëre. ku mën a xeex aussi. ñoom ñaar ñëpp laale nga ak ñoom. muy deux champions confirmé. ndeysaan jërëjëf Papa le piment de Fass. moo ngi ànd ak le président de l'écurie Rock Énergie. Papa dama jël Rock Énergie jël ci droit des arènes. Papa wax na lépp. Papa ñun waa Parcelles suñu wax yëpp dañ koy tënk. bu kenn waxee rek wax na lépp. loolu rek la ñuy ñaan. comme Sénégal bëgg nañ ñoom ñaar ñu bëre. bëre bu neex xeex bëre gars yi àtte public bi yuux mais nga la loolu na am. waaw amul problème amul problème Amadou Ba vraiment jàpp na ci làmb non ci maanaam ñaari mbër yëpp la jàppale waaw ñaari mbër yëpp wallaay non oui Sénégal la Ama doomu Sénégal la moom doomu Sénégal la bu Modou pare te Ama parewul du nekk il faut que Ama pare Modou pare loolay jongante waaw ñoom ñaar ñu sàmm yaa ne ngaan yii yëpp dañuy xumbal waaye bu ñu demee ba ci kanam ñëpp ay gën a bàyyi leen mbër day bëre ba pare mu ne dama am jabar Modou Lo am na lu ko dal. non ñoom ñaar de yaakaar naa ne ñoom. kenn ñemewu ci wax loolu. waaw parce que lamb ji dafa yàgg. Ama li mu yëngu yu ma yëngu léegi. xam naa bu lamb ji amee ñemewul wax loolu. te Modou moom xam naa il est en pleine forme. vraiment quoi. mais coach yi nii. le grand coach yi nii. bu ngeen toog. ah ñu ngi ko bu yàgg yow. kii moo yóbbu Modou. le grand coach yi nii. millions. de 0 à 100 millions de borom Rock Énergie. moom nag moo ñu yar. moom moo ñu yar bi ñu nekkee xale. naa ñu nii ngay jàppee tànk nii ngay def ñu bëri na dañuy xool na Pambay mais moom communiste la xam nga ñaar communiste moom yanuwul ay am-am Pambay il est comme ça il est direct comme ça et on le respecte comme ça.
Mor est-ce que ñu accident mais tempo ba léegi ah il est 2 minutes il est dans les temps. Jangan